teqale teewul nag barsax day tàbb ci fi ne li ñuy wax yowmal qiyaama bu ñu ko waxee ak bis penc barsax mën na cee tàbbi sëñ bi loolu yi wax na ko ca Mawaahibul Quddus ba mu waxee ne di wax di taarif di leeral di xamle yowmal qiyaama wax ne miqdaaruhu min as-sinina qul yu'ad 50 alfan wifqa ma qaala as-samad awwaluhu min nafxatin thaniyati fi suuri fi axwaalihi al-aatiyati ila qaraari al-ba'di fi al-jinaani bi iznihi wal ba'di fi an-niiraan dajaa teg ne lakinna mawtan wa adaab al-qabri yadxulu fiihi wa su'aal al-fadri إذ قسموا قيامة قسمين صغرى مع الكبرى بغير مين الموت والقبر هما الصغرى وما بعدهما الكبرى فجانب وهما mooy dundug barsax gi muy dundug bàmmeel day tàbb ci biir yowmal qiyaama loolu mooy gàttal gi kon dundug barsax mooy dundug bàmmeel waaye bàmmeel jubluwuñ ci tey wàllu wetuk fiq gi xam nga ci fiq jëmmi bàmmeel bi muy pax mii ñuy gas ak nañ koy gasee ak attey janaïse yu deme noonu loolu bukkut ak waxtaan wi mooy ginnaaw loola nit ki fam jëm ak la muy jëflanteel ak adduna ba muy dugg loolu mooy doon waxtaan wi loolu nag adduna boobee nag ni ma ko waxee suñu borom junñi na ko ci alquranul karim ci misaal lu mel ne li mu wax ne wa min waraihim barzaxun ila yawmi yubaasuuna foofu borom xam ne dañoo xam ne barsax lañ jublu waraihim foofu day amee maanaam amaama waraa léeg-léeg mu tekki maanaam amaama ci misaal wa kaana waraahum malikun yaxudu kulla safinatin xasba mooy li nekk seen kanam mooy barsax boobu loolu maanaam mi jublu kon jëmmi dundu barsax googu nag muy dundu bàmmeel googu mooy nit ki bu jógee ci adduna bii adduna ba mu jëm loolu mooy moom la ñuy waxtaane insha allahu taala loolu nag day lu mënta ñàkk ndax li tax mënta ñàkk dund googu ak adduna googu mooy nit ki bu faatoo fekk na adduna bi jeexagut xam nga te faw balaa bis penc taxaw lépp daa jeex ñëpp faatu ñu doog a dajale ñëpp atti leen ci benn bis dugal ñi àjjana mbaa ñu dugg sawara léegi ginnaaw bis boobee taxawagut muy bis penc faw kon ab adduna dox fi ci diggante adduna bii nu nekk ak àllaaxira joojee bu ko defee itam li ma taxam bokk na ci mooy barsax moom la nit yàlla yi tuddee aalamul malakut fi mu ne ni ko sëñ bi junjee suñu borom bi mu sakkee arwaax yëpp te arwaax yi waxuñu arwaax yi doomu aadama la arwaax yi mbindeef yëpp dafa am adduna bu mu leen wàcc teg leen fa mu wax nañ ci alxuraan ne wax naag ruux yëpp ne leen alastu bi rabbikum qaalu bala ñoom ñëpp ñu tontu ko ne ko yaay sunu borom gëm yàlla ñoom arwaax yi nga loolu du ci adduna bi jëkk adduna bii la adduna boobee nag foofa ruux yi kese ñoo fa wàcc foofu la nit yàlla yi tudde aalamul jabarut ruux yooyee nag ci gàttal mënuñu jëflanteeg adduna matériel bii nu nekk nii ndax ruuxu kese gu dara raxut fi ne mënta nekk fi bërëb mënta dugg ci biir maanaam lu say basiit la li ñuy wax basiit mooy lu simple loo xam ni tey bu duggoon ci jëmm ji day génn ci biti maanaam day nekk loo xam ni mi ngi mel ne tey ci sax ak leer mënta sax ci benn bërëb moo tax mu am adduna bu fi suñ borom doxalee ci diggante aalamul arwaax boobee wala aalamul jabarut boobu ak adduna matériel bi aalamul mulk bi ñu ne wa shahaada adduna bi fi jaar nag moom lañ tuddee aalamul malakut
nga xam ne moom ruux yi bañ fa demee ci lañ am suura ci lañ nekk ci am suura am shakl suura mooy tey boo taxawoon ci kaw kanam seetu bi li ngay séen loolu la ñu tudd suura mooy aw melo ak forme walla image dégg nga léegi nag moo tax mbooleem arwax yépp kon foofu lañ jaar barsax boobu la njëkk a jaar barsax boobee nag fa la ñuy jaar ngir ñëw fii boobu nag bokkut ak boo jógee fii barsax ba ngay dem ñaari barsax yooyu yu mat a teqale la yu mat a teqale la kon bi ñu waxtaanee kon du bu njëkk ba waaye bi ñu waxtaanee mooy bu mujj bii nga xam ne boo jógee fii barsax ba ngay dem ba tey it maanaam ñu wax tuuti ci lii tegtale ne dundu barsax googu lu am la loolu it alquran ci lañ ko tegtaloo suñu borom wax na ci aay yu bare bari yoo xam ne mënees na ci déggee dundu barsax googu xam nga yéefar yi dañ daa wax ne jullit yi ñoom maanaam seen xel neexut ndax nii ñuy def di rey seen bopp ci xare yi bu ñu waxee ñu naan dañuy dee ngir yàlla loolu dañ ci daa reetaan jullit ñi suñ borom wàcce aaya wax ne wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwaatun bal ahyaa'un walakin la tash'urun maanaam bu leen ne faatu nañ mukk bu leen jàpp ne dañoo faatu ndax ñi ngi dund ginnaaw ñi ngi dund nag foofu te génn nañ adduna bi mooy dafa am geneen dund gu nekk gu bokkut ak dund gi loolu benn la ci li ñuy tegtal bokk na ci itam sallallahu alayhi wa sallam keroog ca Badar bi nga xamee ne yéefar yi xare ba jeex na yéefar ya faatu da leen a tiim di wax ak ñoom Seydina Omar ne ko waaw ñii nga xam ne faatu nañ ba kii ndax li ngay wax ndax danañ ko dégg su yonent bi ne ko ñoom de ñoo la gën a mën a dégg li may wax yow ñuy dund waaye li ñoo la gën a mën a dégg li may wax ñoom ñu ngi koy dégg loolu yi kon day wane ne kon ki faatu tekkiwul ne mbiram daa jeex daa nekk ci geneen dund daa dugg ci benn adduna faatu du dara lu may nelawee fii yeewoo fële ci beneen adduna man des na ko tegtal des na ci tegtaloo itam ci lu mel ne li suñu borom wax ne qaalu rabbana amatana snatayni wa ahyaytana snatayni fa'tarafna bi dunubina fa hal ila xurujin min sabil foofu xam nga suñu borom aaye boobu bari na lool ay wax mooy suñu borom dafa tudd ñaari faatu ak ñaari dund borom xam-xam yi am ci ñu wax ne maanaam dund sa biir ndey boo nekkee sa biir ndey xam nga foofu ngay dund ak dund ñoom dañuy wax boobu yaa ngi fay dund boo duggee ci adduna bi geneen dund la mooy mel ne faatu nga dugg ci geneen dund fii itam da nga koy faatuwaat dem àllaaxira waaye nag ku mel ne Imaamu Razi ak yu bare bare ci borom xam-xam dañuy wax ne loolu maanaam ñoom dañ ko firee geneen anam koo xam ne dañuy wax ne mooy dunduk adduna gii ndax dunduk adduna gii boo faatoo genn faatoo ngi noonu boo demee barsax dégg nga geneen ak dund ngi noonu foofu it dañuy faatuwaat la tax ñu faatuwaat mooy day am jamono joo xam ni dégg nga sunu borom wax nañu ci alxuraan ne wa nufixa fi suuri fa sa'iqa man fi samawati wa man fi l-ardi maanaam bu dee bay dem bis penc adduna yëpp far barsax day fay adduna bi day fay fa sa'iqa man fi samawati wa man fi l-ardi summa nufixa fiihi uxra fa idaa hum qiyaam léegi nag bu ñu walaatee buftu bi nag ñëpp doog a dekkiwaat am na feneen foo xam ne wa nufixa fi suuri fa idaa hum min al-ajdaasi ilaa rabbihim yansiluuna wa nufixa fi suuri fa jama'naahum jamaa kon barsaxit am na jamono joo xam ne masalan loolu mën nañu ko tuddee ak faatu itam donte wuti nag faatu gi maanaam adduna bu ne dafa am ay réalité boppam dafa am ay normes yu boppam dafa am ay attay boppam ay luwaay boppam yoo xam ne wuti na ko yecc des fi ne adduna bii ni ñu fiy dundee wuti na lool ak barsax boobu barsax yi wuti na lool ak àllaaxira kon loolu it ba tey ci tegtal yi la ba tey des na ci tegtaloo ci dund googu yi lu mel ne li suñu borom wax ne wa xaaqa bi aali firawna suul adabi annaaru yucraduuna alayha guduwan wa ashiya
wa yawma taqumu saatu adxilu ala firawna ashadda al adab mooy suñu borom wax ne ñi faatu ci waa kër firawna maanaam mbugal mu metti moom lañ leen di teg subaak ngoon nga xam ne dañ ca sax buñ demee ba bis penc nag wa yawma taqumu saa bu demee ba bis penc ñëw nag dégg nga ñu doog leen dugal nag sawara kon loolu wane na itam ne am na dund gu dox diggante adduna bii ak adduna bële dégg nga fi ne xudu woon wa asiyan ju mu wax it loolu it fi ne tegtal la ci mooy aljana wala sawara amul ay subaaki ngoon kon subaak ngoon bu ko tuddee rek foofu du aljana du maanaam xam ndax dundu barsax bukkut ak adduna si waaye am na lu mu niroog adduna si bukkut ak alaxira ga muy aljana ak sawara waaye am na lu mu niroog aljana ak sawara ma am na lu mu niroog bokk na ca mooy xudu woon wa asiyan gi mu wax nii loolu ba tey borom xam-xam dañ ci tegtal ak lu mel ne aaya bi suñu borom wax ne xatta ida jaa ahadahum almawtu qaala rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fi ma tarakt kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun foofu itam daa leer moom wax ji daa leer ci ne maanaam ñu jóge nañ xam nga ñoom jóge nañ ci adduna bi di ñaan suñu borom delloo siwaat leen fii suñu borom nee na leen wa min waraihim barzakhun ila yawmi wa min waraihim wax naa léegi ne day am maanaam amaama ci seen kanam barsax boobu foofu la ñu ne ila yawmi yub'athuna ba keroog bis penc kon loolu nag buñ ci dollee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam nag daa wax ci isra wal mi'raj ba ko suñu borom rañaane daa wax xadis yu bari yoo xam ni day wax ne dafa gis ay nit ñoo xam ne da leen a melal ñoo xam duggaguñ àjjana ak sawara te génn nañ adduna bii am ci ñoo xam day wax ne dama leen a fekk seen biir yi toll ne kër gu rëy ndax dañ daa jëfandikoo maanaam riba alali jàmbur mooy dañ leen jox biir yoo xam ni day mel ne pale maanaam kër gi yëpp xam nga biir boobu doo mën a jóg nga xam ne fu mu jóge rek maanaam kooku mu tëdd rek lay mën xam nga wax fa itam ñi nga xam ne dañ leen di sexal dañ leen dugal ci géej maanaam dex ko xonq coy goo xam ni ay doj la feese ñu leen koy sexal maanaam dex ko tàng jëpp ak doj yoo xam ni day tàng jëpp mooy lekkkati riba yi wax itam ñu lu bare ñi nga xam ne dañuy njaaloo dégg nga am ci ñoo xam ne leen dugal ci ay cin di leen baxal xam nga loolu lépp yonent bi gis na ko li ko waral mooy dafa am jëf yu ñu daa jëf yi am yi nekk ci ay xéewal nag ñoo xam ne tey dañuy nelaw wala yéri demee kon yooyu yëpp tegtal la ci wéru dund googee ak adduna boobee ñuy wax barsax nga xam ne li ci kaw nun ci kaw li ñu gis nii mooy bàmmeel beeg suul geeg ak yéri demee waaye kaw googu bokkut ak biir gi xam nga gàttal gi mooy borom xam-xam yëpp ak mboolem umma islamiya bi borom xam-xam lislaam yëpp dëppoo nañ ci dundu barsax googu ne am na